فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني بتراب تحدثوا. الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، وصلاة وسلام في تصاريف الأواني من زوات ذات تطرى نحو تاها ما كفاني، ثم آل وسحاب ñoom ñëpp saaramu waslal gawaani. ñu ngi sant yàlla beneen yoon di leen ndokkeel ci jotaay bi, di ñaan yàlla mu bokk ci jotaay yi nangu. comme temps bi dafa xat dañuy firi benn bayti rek xam ne siw na ci pays bi, bokk ci bayti yi nga xam ne dañ ko war a leeral, muy muaziman li ahlihi jamian la siyama alxaasatu kun mutian. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nee na bokk na ci liñ sartaan ci tariqa bi mooy màggal waa tariqa bi, rawatina xaasi ñoom kun mutiyaan na nga nekk koo xam ne da nga leen di topp. bayt la boo xam ne mën nga wax ne wootekat yu bëri danañ ciy def business. na nga màggal ñooy tariqa bi. te Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafay wax ne la atakallamu fi ilmi al-batin ila bil ishara xafiya. man duma waxtaan ci xam-xam baat dina ay ishara rek, waaye ishara yu nëbbu yu sew. tariqa tijaan dafa bokk ci li tax mu gën a riche yeneen tariqa yi, mooy nekkul da ngay jébbalu rek ñu ne fa nga bokk. am na tariqa yoo xam ne boo amee sëriñ boo jébbalu rek yow limaal nañ la sa tariqa ba. amul ay niveau ci wàllu baatin yoo xam da ngay toll fii ñu ne bokk nga, wala nga toll fii ñu ne bokk. xam nga Cheikhu Tijaani buy wax ne xutbu yi fu ñu yem fala sama taalibe yi dalee. nihayatul aqtaabi bidayatu ashaabi. tijaan bu nekk war naa taxaw xool boppam ndax xam ne fi xutbu yi yem. su ko xamee mu ne tijaan laa, su ko xamul mu ne du ma tijaan. kon ndeke tariqa tijaan du da ngay jël laasim rek doo tijaan. kon su bàyyi ne nañ màggal ñooñ tariqa bi, war ngaa xam ñan ñoo bokk ci tariqa bi. mu koy misaalee mat ci football, ñi ci stade bi yëpp ak ñay seetaan ca kër ya ci match bi lañ bokk majaasa. waaye nag ñi bokk ci match bi dëgg-dëgg mooy ñaari équipe yi football, mooy joueurs yi nga xamee ne ñoo nekk ci banc de touche bi, xaw ma Versailles ngeen koy tuddee, ak ñi nekk ci biir terrain bi di football. ñoo ñooy ñi nga xamee ne xaqiqatan ñooy match bi. kon suñ ne la joxal cër ñëpp ñi siiwul football bi yëpp, waaye xaqiqatan daan day nekk joueurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir terrain bi ak ñi nekk ci Versailles ak entraîneurs yi ak arbitre yi ya ci aju, ñoo ñooy fayee ko ci football bi. kon su ko defee kon il faut que ña xam ñan ñoo askanoo ci tariqa bi te bokkuñ ci tariqa bi, ak ñi askanoo seen bopp ci tariqa bi te bokk ci tariqa bi, dafa jar a xam.
ak Cheikh Ibrahim nee na màggalal ñooñ tariqa bi kon il faut nga xam ñooñ tariqa bi waaye xamit naka lañ leen di màggale màggal moom ci misaal du dara lu yëkkati ni rek man nga koo gën a kawe yëkkati ko mën na laa gën a kawe nga yëkkati ko moom la alquran di junji adilla ala almuminina aizza ala alkafirin alquran mu ne am na mbooloo moo xam ne yàlla ngi leen di indi ñu bëgg yàlla dañuy jihaat ci yoonu yàlla waaye wala yaxaafuuna lawmata laa'imi dañuy jihaar waaye duñu ragal ku leen di yedd naan bàyyi jihaar beeg nangam déedéet muy benn mandarga ci ñoom képp kuy jihaat ba pare ragal ku la yedd baxal jihaat doo jihaat kat beneen bi mooy dañuy nekk ñoo xam ne azilla ala al muminina maanaam dañuy suufeel seen bopp ci seen moromi jullit ñi wàccee seen bopp moo tax ma ne suufeel sa bopp mën koo def ko ëpp maqaama mën koo def ku ëpp maqaama maa jox cër rek waaye nag boo dajee ñi nga xam ne dañoo wiiti nag moom da ngay rëy seen kanam sax loolu mooy jihaat kat mën naa jox cër ku ëpp cër mën na koo ñàkk mën naa jox cër ku ko ëpp cër dafa am ci tariqa bi kon muaziman li ahli jamian beneen bi mën ngaa ñëw ba ci Baay Ñas te doo bokk ci Baay doo bokk ci tariqa bi te Baay nekk sa sëriñ nga ne ma foo teg wax ji ma ne la Cheikh Ibrahim dafa wax mu ne isnayni laysa minni wala min a tariqi fi shay ñaara ngi nii bokkuñ ci man bokkuñ ci tariqa bi ci dara ñu ne ko bàyyi ñan ak ñan la mu ne mooy ku xàgg ci yàlla te tarbiya haatu waaye kii bàyyee ko so bàyyee ko àggale ci yàlla waaye bàyyi ne bokkul ci man kon man ngaa ñëw ba bàyyi jox la lim lay jox te taxul nga bokk ci bàyyi mooy taalee bàyyi boo gis naa taalee bàyyi laa bëgg a doon loolu moo wóor waaye war ngaa xam ne boo doonee taalee bàyyi noo koy xamee parce que bàyyi du jógee koo xay bu ne la sama taali bi nga ci benn xam-xam nga soog a xam ne fii ku fi yegg moom taalee bàyyi waaye kuy xaar gént bàyyi ne la sama taali bi nga wala bàyyi jógee koo xay bu ne la sama taali bi nga bàyyi duy waxee noonu bàyyi duy defee noonu moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne diw moom bàyyi nee na ko sama taalibe nga kooku moom bàyyi ko wax yow it bàyyi la ko war a wax bi waaye naka la koy waxee kon ku suubu ku jël tarbiya te xàggagoo bàyyi nee na bokkoo ci man doonte maa la jox tarbiya ku jël tarbiya baagi ci yàlla yem fa bàyyi nee na bokkoo ci man bokkoo ci yoon wi doonte maa la àggale ci yàlla kon nga xam ne du tijaan du yombut tijaan yombut taalee bàyyi yombut waaye nag waxaan ne ci lettre boobu muy ñetteel la tijaay rasaayil amma man yantasibu ilayna su fekkee ne nag da nga ne man taalee bàyyi laa waa kër na yàpp man ngaa bëgg bàyyi rek ñàkk jël tariqa tijaan sax ne taalee bàyyi man ngaa jël tariqa tijaan ñàkk jël tarbiya ne taalee bàyyi la yow daal da nga ne man taalee bàyyi la bàyyi mu ne su fekkee ne da nga askanoo ci man bokk tak bàyyi askanoo ci yow de waaye yow yaa askanoo ci bàyyi nga seet loo xam ne dafa uuteeg sariyaatu yow nga irtikaab mooy nga togg ko bi maanaam nga daganal ko sa bopp wala nga daganal ko ci nit ñi man Baye Niass maa ngi seedeel yàlla di leen seedeel ne man dëj naa ci moom maanaam groupe bi ma askanoo moom génne naa ko ci retiré naa ko ci sama ligse bi nga xamee ne ñoo askanoo ci man Cheikh Ibrahim te duma dañ ci moom dul gannaaw bi yàlla dañee ci moom ak yeneen tur ak Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu parce que Baye dina wax ñooñ tariqa bi rek bala ndax xutbu la xalifa Cheikhu Tidiane la kon léegi ki jël tariqa Tijaan tàgg ko ci yàlla bokkul ci tariqa bi
mooy ki jël tariqa tijaan kese kese moo xam ci sëriñ bu mu ko mën a jëlee tàgg ko ci yàlla bokk ci tariqa bi soo ma weddee nag fu xut buy yem Allahu akbar waaw waaye bu ñuy lim nag nit ñi askanoo ci tariqa bi dañ la ci boole waaye nag bu ñuy peese di examen Cheikhu Tijaan ne xutbu yi fi ñu yem fa la sama taalibe yi daree bu ñu examen gis ne xamoo fi xutbu yi yem dañ lay génnee école bi comme ni ñuy dàqee élève ci école kon nekk Tijaan du wasifa ak laasim rek ak sikar déedéet passé na foofu Cheikhu Tijaan képp ku ne xalifaam nga te amoo benn taraaboowu Cheikhu Tijaan boo mën a mottali xalifa nga sa kër bàyyi mais doo xalifa Cheikhu Tijaan Allahu akbar Cheikhu Tijaan nee na bu ma leen waxoon benn xaqiqa ci xaqaayiqu salaatul fatiha fonkal yi danañ def fatwa pour rey ma yow nga ne xalifa Cheikhu Tijaan nga te ba léegi say taalibe xamuñ xaqiqa ci xaqaayiqu salaatul fatiha du ko siikar suba ngoon ak wasifa doo xalifa Cheikhu Tijaan matoo ko Abdoulaye bi wàccee Macky Sall mooy yéeg mu ngi àggale travaux yi Abdoulaye tàmbale woon mu ngi sos yeneen travaux yow nag yaay xalifa Cheikh Tijaan loo def ban travaux nga yeggale ak ban travaux nga war a yeggale xalifa Cheikh Tijaan yomb nekk xalifa Cheikh Tijaan ci nit ñi xamul bokkut ak nekk xalifa Cheikh Tijaan ci yàlla ak ci malaaka yi ak ci yeneen yi ak ci nit ñi xam Allahu akbar bokkul Cheikh Tijaan day junj dara mu ñëw firi moo tax mu ne man sëkk fii za man Baye Niass man maay xalifa Cheikh Tijaan Baye kenn tuddee xalifa Cheikh Tijaan man mii maay xalifa Cheikh Tijaan may la bu bàyyee ko ci yàlla du nit ñi ko organise sama mag gaa ñi ñu ne man la déedéet sama baay gaa ñi ñu ne man la déedéet mawhibatan min ahmadan adnaan moo tax ma Abdou Aziz na ko yow yaay xalifatu cheikhi haqqan duuna taxmiini yow yaay xalifa Cheikh Tijaan waaye mais dëgg ci dëgg laa wax waxuma xalifa buñ organisé rek waaye yaa xalifa Cheikh Tijaan haqqan duuna taxmiini moo tax bàyyi ne kuy sikki sàkk ne man maa xalifa Cheikh Tijaan maa ngi gis foo dul gisee di dégg foo dul déggee waaye loolu lu koy firndeel mooy nga wan ñu loo xam ne gisuñ ko pour ñu xam ne yaa ngi gis foo gis fuñ gisee wax ñu lañ dégg pour ñu xam ne yaa ngi dégg fuñ dégg ci nit ñi ki gisut li nit ñi gis mooy wan nit ñi Allahu akbar kon lii mooy xalifa Cheikh Tijaan léegi nag jiite ab parti ñu naan président diw te zéro réew mi moo fi bëri ni mu amee ci parti yi noonu la amee ci liggéey ji président Sonko président Malick Gakou président Idi président Nangam mais réew mi ku fi dogal président Macky Sall noonu mu amee ci saa noonu la amee ci diine ji lii nag képp kuy am xel su ma ko misaalee war nga koo xam kon il faut que ñu xam ñan ñooy ñun tariqa bi soo jëlee tariqa Tijaan tàggoo ci xamoo fi xutbu yem doo ñun tariqa bi boo nekkee muqaddam ci tariqa bi ku ñun tariqa bi doonte na ñi xamul jàppee nañ la muqaddam loolu damay dugg ci rek ak sara naasi la yaqilun li ëpp ci nit ñi amuñ xel ku amul xel nag da nga naan ko diw mooy nangam rek mu nangu alquran nag borom xel yi lay wax waaye Tijaan bu nekk war ngaa toog xel waaw kut bu sàngam fan la yem ci yàlla xaw ma ko kon man est-ce que Tijaan la lii may wax discours bii may def nag est-ce que maa ko waroon def déedéet ñi nga xam ne ñooy xalifa Cheikh Tijaan ñoo waroon a def discours bii pour seen taalibe jéem a nekk Tijaan mais intéressé wu leen wala bal sax suñ ko waxee ñu laaj leen nu ñuy def ba nekk Tijaan xamuñ ko moo tax ñu noppi na teg mais ni tariqa bi amul programme buy wéy nag gàmmu ziyaara màggal gàmmu ziyaara màggal gàmmu ziyaara màggal loolu lan lay yokk nit ki moom ci yàlla kon am na ñu gënoon a jekk ci discours bi may def waaye tariqa bi moo tumarank
tumuranke ci ay taalibe tumuranke ci ay muqaddam Cheikh Ibrahim Niass oh yes boo demee ca sirul akbar oh Cheikh Ibrahim mu ne i'lam anna ahla tariqa ala arbaati aqsam nee na ñooñ tariqa bi tijaan yi ay ñeenti xaaj lañ tijaan yi oh salikun gayru majzubin galaba sulukuhu ala jasdihi wa huwa zahiriyu rasmiyu wa majzubun gayru salik galaba jasmuhu ala sulukihi wa huwa abtarun wa salikun majzubun ada sulukuhu ila maqami aljasbi fa huwa wasil uzu bi yadihi wa majzubun salikun taqarana jasmu ma sulukihi wa huwa galibu ashabi alqadmi tijani wa hum alakabir wa baqiya sinfu khamis la naqata lahum fi tariqa wala jamala wa hum man la suluka lahum wala jasba na'usu billah fahum wa in aqasu tariqa faqza la tijaniyuna azza allahu an yarhamum in rusiqu mahabbata sayyidina ahmad tijani allahu akbar li xalifa Cheikh Tijaan rek ko man allahu akbar kon affaire bi du par parloo mais programme la allahu akbar waay xalifa Cheikh Tijaan du ku ne danaan sama sëriñ xalifa Cheikh Tijaan mais sa sëriñ luy programme te tay ne parce que tariqa bi moom du nit mais yow tariqa bi dafay ñëw pour defar nit ñi soo mënta sukkandiku tariqa bi defar nit ñi nag kon mënoo nekk xalifa Cheikh Tijaan yi Baay Ñas nee na ñooñ tariqa bi ñeenti xaaj lañ ba juróom koo xam ne dafa suubu te amul jasbu loolu mooy lan mooy ku jël tarbiya te àggoo ci yàlla maanaam ku jël tarbiya te àggoo ci yàlla saalik léeg-léeg bàyyi dana ko wax jublu ci jullit ak ku gëm tariqa ak ku gëmul tariqa mooy wan naasu ala arbaati aqsaam saalikun lam yuzab wa hum ahlu salaati wa soomi wal hajji wal ibada wa hum sulaha xaala commencé moo royatuna kooku jullit ñëpp dugg nañ ñi gëm tariqa dugg nañ ñi gëmul tariqa dugg nañ képp ku sóobu pour jaamu yàlla rek saalik nga waaye fii nag mooy ku sóobu jël tarbiya pour xàgg ci yàlla taxagut ci yàlla kooku bàyyi mu ne sóoboom moo not jas boom bi maanaa loolu mooy lan mooy xam-xamu ko xàggagut ci yàlla la am dégg-dégg ko xàggagut ci yàlla la am xalaati ko xàggagut ci yàlla la am waaye amagul xam-xamu ko xàgg ci yàlla amagul dégg ko xàgg ci yàlla amagul yëgu ko xàgg ci yàlla extra bam jeex kooku sóoboom moo not jas boom bàyyi mu ne kooku zahiri la zahir yi mooy lim gis ci zahir ni mbindeef beeg xam-xamu zahir beeg loolu rek la mën a xam lu passé loolu rek la mën a ko attan rasmi yu la mooy luñ bind rek la mën a comprendre waaye luñ bind xamu ko kii mooy ku njëkk ki bàyyi ne du ci yàlla te pourtant mën naa am carte membre ci ansaaru diin bàyyi ne du ci yàlla mën naa am carte membre ci daayira yi bàyyi ne du ci yàlla mën naa am dàq joxe addiya bàyyi ne du ci yàlla xam-xam laay wax de allahu akbar lii mooy xam-xam mooy détaillé mbir yi détaillé ba ku ne jël sa wàll anziru naas wàcce ne nii seen wàccuwaay bala ngay wàcc nii seen wàccuwaay da ngay xam wàccuwaay yi allahu akbar da ngay xam wàccuwaay ba da nga wàccee yàlla wàccuwaayam wàcce nii seen wàccuwaay xam wàccuwaay yàlla am wàccuwaay yi nii lii képp ku nekk njiit di sëriñ am ay taaliba te naxaatewoo ci lii nga war a nekk allahu akbar lii mooy ku njëkk
xayru saalik mooy ko àgg ci yàlla te tarbiya haatoo li gaay di bañ tarbiya amul Ibrahima ju dellu tarbiya maanaam dañ koy fóot ku feebar war a dem kër docteur kon tarbiya dafay am soo ko defaatul bàyyi mu ne waalamu anni bari'un min kulli majzubin lam yasluk bàyyi na xam leen ne man bàyyi man maa denc bépp majzub bu tarbiyaatu maa denc yow kon am carte membre ànd ak muqaddam bu foor ci bëti nit ñi taxul bàyyi nekk ci yow bàyyi nee na nag kii nga xam ne dafa sóom baa ngi ci yàlla te tarbiyaatu foofu wa abtarun dagg nañ borom jasburu ye tax sini barama kon ña départoon bëri nañ de waaye are buy egg rek dana am groupe bu wàcc yàlla may ñu yegg terminé ku suubu nag xàgg suubu haatoo bàyyi mu ne dañ laa dagg bàyyi mu ne kii nag xalaba jasbuhu ala sulukihi maanaam jas moom moom nag suubu haatam moo tax bu xaalu ku nekk ci fannaaw la yow waxam su waxee loolu mooy feeñ bu jëfee loolu mooy feeñ loolu moo nekk ci comportement am looloo nekk ci yëgeewam mooy ñi fi nekk naan yàlla rek a fi nekk moo xam muqaddam yi moo xam taalibe yi loo mën a dugg daal yàlla rek a fi ne mënoo génn foofu kooku xala ba jas bu wàlla suluki kooku jas boobu moo nag suubam yoonu ñaareel kii nag bàyyi mu ne dañ koo dagg lu tax parce que jas waxaat daf koo nangulut su ko defee ne te yonent bi mooy ki ñu jox kawsara inna a'taynaaka fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar ku la bañ rek ñu dagg xayri mooy yonent bi nekk naasoot nga xam ne moo ne ci gannaaw kanam Baay Ñas nekk ci gannaaw Baay Ñas kooku mooy ki nga xam ne mooy jaswaat gaa yi soo ne doo soobaat moom parce que xam nga ne sa muqaddam mënu laa soobaat xam nga ne mënu laa jaswaat te ki koy def neexul la kon inna saani'aka huwal abtar képp ku la bañ dañ koo dagg akbar Kawsara ne mooy baxrul muy mooy géej gi peeg anhaaru min ma min laban min xamar min asal moo tax yenentu carañaan nee na dañ koo gaaral ajjana teg ajjana ci kanam mu gis ay dex géeju ndox géeju soow géeju sàngara géeju lem ku géej yaa ngi dem nag di yol di dem mu ne Jibril ila ayna tazhabu haadihi al anhaar waaw géej yi dex yi fuñ jëm waaye fu ñu jógee yeneen Jibril naka xawma fu ñu jógee nag waaye ñu ngi jëm Kawsara kon ñeenti dex yi mooy kan ak kan mooy dexu ahadiyatu ak muhammadi ahmadi xilaaf loolu muttafaqun alayhi daal ba yëpp ci dëbboo waaw fañ jëm nag fañ jëm kan la Allahu akbar fa nga xam ne ñeenti géej yi ñoo dajee nekk benn géej gu mag baxrul muhit nga xam ne dafa peeg aaxoot peeg laaxoot peeg jabonoot peeg malakoot kii mooy baxrul muhit bàyyi mu ne alaya an aqsuda baxral muhit wa man ma qaaba qaasidahu min maadin aw jaay bàyyi mu ne man de war naa jublu baxrul muhit nag ak képp koo xam ne pertuwut jubluwaayam xam nga jubluwaayu jaam bi moo doon xam yàlla ak nekk jaamam yàlla waaye dafa alal baxril muhit wa tatruka sawaqiya laa tuddi fiihi sama an liman sakka bàyyi mu ne ñëw leen ci géeju muhit bi yéen ñaar ñii ñaar yan mooy mëccëg bu nekk ci xarab fana ak mëccëg bu saxaw kaay leen te ngeen bàyyi li ngeen di naan Allahu akbar fii ci baxrul muhit leen fekk ku mar di jàmbat parce que Kawsara moom ku fa naan mandi fa la Mariam ku fa naan mandi Allahu akbar kon soo demee ba tarbi ci bàyyi ba nga mën a kóot da ngay bañ mësër bi feeñee naa suut kon dañ lay dagg ndax kooku mooy kon ne liggéey moo tax inna saani'aka huwal abtar ndax lu tax mooy inna a'taynaakal kawsar kon su ko defee kooku dañ koo dagg léegi nag kooku mooy tiijaanu ñaareel bi nga xam ne nangu luñ ko ak tiijaanam
léegi mu des wa saalikun majsuubun adaa suluku ila maqaamil jasb suuba jooxee adaa mooy jooxee suubu yoonu ñaareelam di uti maqaama jasb fu mu koy utee ji jirim bu mag bi mboot mu mu ànd ak ba wàcci ne baay jas bu xam na mboolem say doom sidi baraam la jirim bu mag bi mboot mu mu ànd ak ba wàcci ne baay jas bu xam na mboolem say doom allahu akbar dafa am jirim bu mag bu wàcci néeg baay ñes ànd ak benn mboot bu ne jas bu xam na mboolem say doom allahu akbar kii nag ci moom ngay utee maqaama jas bu kon jas bu ñaar la xaalu jas bu ak maqaama jas bu rubuma faniyan mahjubu xaalan wala si faniye maqaaman huwa alwasil dafa am ko faniye fannaaw ci xaal am ko fannaaw ci maqaam léegi boo sooboo yoonu bu njëkk soobu tarbiya mu njëkk sa fannaaw xaal la du passé juróom benn fan xaal nag ya ci maqaama nag moom boo dee taxaw léegi nag mooy ki nga xam dafa soobu am jasu jooxee soobu yoonu ñaareelam di uti maqaama jasu bàyyi mu ne ko woo waasilun kii waasil la yëkkunu min al aarifina mën naay bokk ci aarifine ba tey nekk gu aarif mu ne waaye yëkkunu min al aarifina da ngaa soobuwaat bi léegi nag muqaddam boo xam ne xam ne danaa mun a di yàlla maa ñuy ay aarif lañ ana yàlla maa ngi nii nag ngay nekk aarif nekk yàlla taarif jaamu bi yàlla la léegi nag da ngay danaa mun a di yàlla rek ñu ne aarif nga noo nekkee aarif loolu mooy maj sóob kon nag boo sóoboo yoonu ñaareel pour uti maqaama jas bu bàyyi na waasil nga man ngay bokk ci aarifine yi in wajala man yaqusu bi yadi soo amee ku jàpp sa loxo parce que fii il faut nga am ku téye sa loxo allahu akbar waaw foo nga am sëriñ bu am mënët bu jëlee xam-xam ci pays bi yàlla bi waasitati xalifatullahi fil ard mënu ñàkk kii nag moom mooy tijaan bi mooy premier tijaan bi allahu akbar wa majsuubun saali taqaarana jasmu maa suluki ak majsuub boo xam ne dafa lënkale jas boom ak sooboom dafa lënkale jas bu yoonu ñaareelam ak sooboom léegi nag foofu daal ubbi beneen porte xam-xam maanaam saalik ñeenti saalik moo am ñeenti saalik ku tënk ak ñaari majsuub maanaam ku soobu di jaamu yàlla kooku saalik la mooy ahlu salaatu wa sawmi wala ji wala ibaada mooy koo xam ne soobu pour jaamu ji yàlla ak mooy ahlu salaatu wa sawmi wala ji wala ibaada mooy ñooñu julli mooy ami daal ami ay saalik lañ waaye dañuy soobu pour jaamu yàlla muy benn saalik beneen saalik bi mooy ku soobu jël tarbiya kooku saalik la boo xàggee ci yàlla mu soobuwaat kooku saalik la léegi nag boo xàggaatee ci yàlla day soobuwaat pour jaamu ji yàlla kooku saalik la muy ñeenti saalik te bàyyi ne wala abdu qabla al maarifa mahjub waru joo ila tawba ba'da al maarifa wa suluku fil jasb bu delluwaatee jëm ci tuub gannaaw bu mu xamee yàlla kañ ngay xam yàlla boo defee baqaa ba pare ngay soog a xam yàlla ngay soog a nekkaare bi laay kooku mooy suluk ci jas bu ban jas bu njëkk wala jas bu ñaareel déedéet jas bu ñaareel léegi nag maj soo boo xam ne dafa lënkale jas bu yoonu ñaareelam ak soobu yoonu ñeenteelam allahu akbar yaani kii mooy kii gën a not ci taalibi Seexu Tijaan waxumul akaabir ñii mooy magu tariqa bi waa ku ne est-ce que magu tariqa mooy ñu yàgg tariqa bi mooy ñu yàgg tariqa bi nga xam ne yàgg nañoo seen papa yàgg naa joxe tarbiya wéru tijaan seen maam yàgg naa joxe wéru tijaan déedéet ñooñu duñ magu tariqa bi bu yàggul fii xale lañ ci tariqa bi bu fekkee sax tariqa bi am na xale ndax Seexu Tijaan bàyyi nee na tariqa bi amul xale allahu akbar léeg-léeg nga dégg di naa magam tijaan la soo àggul fii ne ko déedéet doo magam tijaan de magam tijaan nga ci at ci wér wi yàgg nga ci mais doo magam tijaan waxumul akaabiri ñi ñooy ponkal tariqa bi fii nag boo fi àggee bàyyi mu ne képp ku gis
wirde laasim lu gën a mag wirde laasim ci tariqa bi xamoo lu xew fii nag boo fa àggee da nga mën a laasim da nga mën a jéggalu yàlla parce que yàlla mi ngay jéggalu xam nga waaye yow àgg ko fii na astaxfirullah ban allah ngay jéggalu léegi nag mu des benn xaaj boo baqiya sinfu xaamis mooy ñi nga xamee ne amuñ gëlëm gu jigéen ci tariqa bi amuñ gëlëm gu góor ci tariqa bi yow ci tariqa mbokk luy gëlëm gu góor ak gëlëm gu jigéen naaqata ak jamal waxum mën naa sunooku la hum wala jas la mooy ñi amuñ ñoom amuñ soogu amuñ jas mooy tijaan yi jël tariqa rek tijaani zaahir ñi ñuy tuddee ñi ñuy tooñee téye jaan ndax seen kuréel gi lañuy tuddee jaan téye jaan bu la màttee nga xam ñoo ñëwee tijaani zaahir ñi nga xam ne ñoo ne ci jàkk yi di wasifa di xadara di def yëpp macha allah ñu baax lañ waaye nag dañoo taxaw te tariqa tijaan bokk te yeneen tariqa yi amul taxaw da ngay yéeg rek di def waaw allahu akbar moo tax Cheikh Tijaan ne képp ku bëgg am échec di dem asamaan escalier buy dem asamaan gis ngeen ko ah gis ngeen ko la gis leen ko ah bàyyi ko yor allahu akbar bàyyi ko yor escalier buy yëg di dem asamaan allahu akbar lan mooy istiqaama bayna albaqa ba'da alfana kon il faut nga ñëw ci Baye Niass Baye tegal la échelle bi nga yëg dem asamaan ndaw échelle pire mooy échelle ab Cheikh Ibrahim waaye échelle boo xam ne il faut nga wékk ko fenn mu wéedu loolu mooy échelle tubaab yi allahu akbar léegi nag mooy ñi nga xamee amuñ gëlëm gu jigéen amuñ gëlëm gu góor ñaari alxuraan tuddee ko naaqatalaay wa suqyaa laa tuftax lahum abwaaba samaa wala yadxuluuna aljanna xataa yalijal jamal kon tariqa bi am na gay na yow tiyaan bi ana sa gëlëm gu jigéen ana sa gëlëm gu góor allahu akbar bàyyi mu ne fahum in aqasu tariqata faqsa même buñ jëlee tariqa tiyaan duñ laa tiyaan yu ne duñ tiyaan kon Cheikh Mbow waxu de bàyyi wax kon kii da ngay leer na moom xalifa Cheikh Tiyaan la moom biir parce que moom mu ngi joué ci tariqa bi mu ngi ciy joué toogul néegam rek gaa yi dajale addiye muy jënd ay jeesineer di takk ay jabar di tama ay kër di am ay terrain ci àll bi di am ay tool déedéet toogul noonu rek di noosee tariqa dafa am ñuy noos ci tariqa bi am ñu am business ci tariqa bi am ñu ci am société ci tariqa bi sentuñu ay dara Cheikh Tiyaan jurul leen léegi yéen na ngeen mën a nekk ay xalifa ci tariqa bi xanaa da ngeen liggéey dara kay yow Cheikh Tiyaan jurul la amoo foo mën a lijjantee sa askan Cheikh Tiyaan nga bugg a nekk moom tariqa bi ci nii rek nii kon nit ñi niñ waree marché di dox na réew mi doxul noonu lañ waree marché dox tariqa bi doxul marché dox fayda bi doxul allahu akbar moo tax waykat bi ne soo duggee ci ab oto toog yëpp ne am moteur neexu ca kersa bu mu la téye na nga laaj paas ba versé parce que nit day am fu la dugg ci oto bi nga dem yàgg yéen oto bi amul moteur après day récupérer paas yi rek daw laqatu ak coxeur yi ak chauffeur bi dem seen yoon bàyyi leen ci oto bi ngeen di toog temps bi di dem ngeen di toog ba ñàkk bay bëgg a dee benn waaye leen di romb ne ne seen oto bi doxul de moteur bi baaxul su ko defee gars yi soo wax ne kon kii dafa récupéré si maanaam carcasse rek la am carcasse oto bi carcasse bi rek rafet daka gars yi dañoo récupéré addiye bi daw seen yoon léegi nag am na ñoo xam ne balaa ñuy xam ne seen sëriñ noonu la leen def alaxira ndax dañoo am natt ñoom ci yàlla dañuy sonn te duñ njëriñ yal nañ ci yàlla musal moo tax su ko defee client yi yéen laay wax doxi leen doxul ñax
yor sa paas juróom fukki at àggaloo lépp la maa ànd ak sëriñ 20 ans sa baay ànd ak sëriñ bi 20 ans sa maam sa nangam ku nekk ànd yooyu gis ku naa la man ci tariqa bi la sama baay dee sa baay nu mu war a dee ci tariqa bi yoon bu jëm ci yàlla boo ci dee amoo réussir oo sa sëriñ moo réussir ndax moom amaana na ci àddina waaye yow loo am bu ñuy séedee xaalis siyaare bi doo jot dara léegi-léegi gis taalibe yi donal ko oto sonal ko dara yaa ngi dégg toppatool ko mbiri àddina ba xam doo am benn coono bu génnee xees leer ñu ne sëriñ bi dafa leer xaw turu yàlla lay dundeewul turu yàlla xaalis lay dundee Allahu akbar waaw léegi nag kër gi day rafet ñu def ko karaama bi ku ko liggéey taalibe yi ko liggéey mais sëriñ bi liggéeyu ko ah karaw yi rafet nii yéen a ko liggéey ak tubaab yi keneen liggéeyu ko du karaama yi sëriñ mooy taalibeem jóg loolu mooy karaama yi sëriñ kon kiliyaan yi yéen laay wax dox leen doxi ñax yor sa paas juróom fukki at àgguloo tariqa moo xam ne moo la gën a yàlla boo xam ne moo la gën a jege si bu mu xam ngay bàggante di sa kër ak sa sëriñ bi ay at mais sëriñ bi dafa xam fu yàlla ne mais yàlla nga ànd ak yow soo mënee ak mu jot booy dem kër sëriñ bi oto yi safari yóbbu la xanaa safari ëpp ngor sëriñ si léegi-léegi nag nit day mel ni ko am fayda fekk dafa ñàkk fayda xaabar ñu jiitale ci daayira bi xaabar ngay jigéen ñi ne la yaay magu jigéen ñi ngeen def ay hôtesse dem ci gàmmu gi dem ci ziyaara bi dem ci nangam di photo di def yu ne fekk nag li tariqa yéen xamu leen sax li tariqa bi dox lii rek moo fi ne da ngay bëgg a dem uti yàlla sax ne man sax bi ma am kër sëriñ bi fi ma teg sëriñ bi ci boppam la teg tegul la ci yàlla coono yi war a nekk coono la la jagleel rek ngay sonn mooy jëriñu dëgg la ku la tegtal yàlla noppal na la ku la tegtal boppam wor na la ku la tegtal àddina sonal na la Allahu akbar kon diine ji dafa tumarank tariqa bi tumarank faydu bi tumarank kon su ko defee tijaan yi kon juróom lañu ku jël tariqa tijaan taagagut ku jël tariqa tijaan jël tarbiya àggut ci yàlla du tijaan ku jël tarbiya àgg ci yàlla te tarbiyaatu du tijaan kon kuy tijaan ku jël tarbiya àgg ci yàlla jëlaat tarbiya àggaat ci yàlla ak ku jël tarbiya àgg ci yàlla jëlaat tarbiya àggaat ci yàlla dem soobu ji jaamu ji yàlla ñaari tijaan moo am li si des ñëpp duñ tijaan kon léegi bala ngay màggal ñooñu tariqa bi kay xanaa da nga xam ñooñu tariqa bi ñan la ah léegi nag da ngay gis muqaddam naan la màggalal ñooñu tariqa bi bàyyee ko wax rawatina xaasi moom boole na boppam ci xaasi ah rawatina xaasi ñooy ñaan mooy muqaddam bi léegi nag ñetti groupe yi ma la wax képp ku ci nekk muqaddam bokkoo ci ñi bàyyi di wax doo xaas doo xaas de du xaas xaasu tariqa bi benn mooy ñi ànd ak mbëdët bi mooy ñi ànd ak xalifa yàlla mooy ñi ànd ak xalifa yàlla nga xam ne romb nañ jemu romb nañ far xalifa bi yàlla dafa ñi ñooy njiit ci tariqa bi mooy muqaddam yi mooy ñi njiital léegi-léegi nag ñu lijaasara fekk kookoo la lijaasara ak nit ñi nangul la ko waaye du yàlla de lijaasa bi du lijaasa yàlla de moo tax gars yi xam nga ni ñuy def léegi lijaasa bàyyi nges bu mu jëlee ci sukkari ju la ñuy fekk fa tur wa ne rek ñu gome ko fu ko puyee si téeméer nag ku sa dara rafet ñu jox la këyit ku mën a noggatu ay nit jiital leen ci daayira organiser daayira rek bu ñëwee ci gàmmu gi ñaari gàmmu lañu ñëw wala benn gàmmu rek li andi nit ñu bëri nag dégg nga su ko defee jaxasoo surtout bàyyi xam ne ñoom dañoo baax ak dooy bàyyi jaxasoo yow dina farakaan ba gaa yi xam ne yow xam nga diw gaa yi xam nga diw bu defee ñu organiser benn gàmmu su la leeree ne xam nga téeméeri nit fexe ba am relation téeméeri nit organiser conférence bu ndaw gaa yi ñëw si conférence bi nga ut ñaari xale yu lay wuy xale yu jigéen loolu gaa yi xamal leen diw yaa bëgg bàyyi diw yaa bëgg bàyyi ñaari conférence ngay def kon su ko defee bëgg mbooloo ak daraja jël li jaa sa sànk ko yow tee nga def ngir bëgg bàyyi seexaane ak naar yi raw nañ bëgg mbooloo ak daraja tax nga li jaa sax léegi la sa nga gis ko ànd ak sëriñ bu am yàlla ba mu dox sëriñ bu baax
léegi nag benn sëriñ rek xam na feebu natt ko ci ndax am na complexe moom fexe koo fréquenté xaritoo moom pour mu bàyyi sëriñam buñ dawee tuuti mu lijaasal ko pour mu ba sëriñ bi parce que dañ seen ndax kii bëgg na darajaam de soo bëggee darajaam ñu lijaasal la nga ba sa sëriñ fekk sëriñ bee ma defar waaye nag diplôme mu kii laay doxee doo jëriñu ak koo mën a doon ak ku la mën a jot kon léegi ñu ñëw xaasa laa siyamal xaasa gannaaw bi ma la waxee ñooñ tariqa bi ñan lañ léegi nag ñu ñëw ci xaasa ñaar ñii nag man nga leen di jox cër en tant que jullit a mbokkam waaye nag bu leen jox cër ne ñoom ci tariqa bi lañ bokk gannaaw boo déggee waxtaan bi mu leer la bu fekkee yaa ngi ko doon def nag tuubal boo tuumu nag bokkoo ci waxu Baye ci la neex nga ne waaye Baye digal ko parce que Baye mu ne waxoon màggale ñooñu tariqa bi moo la wax ñan ñooy ñooñu tariqa bi Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu dafa indi benn qaayida mu ngi ci Jawaahirul Maani mu ngi ci jaamiu bu ibnu Muhammadul Misri mu Cheikhu Tijaan lay wax muy qaayida mooy loi bu yàlla loi wu yàlla i'lam anna allaha subhanahu wa taala ja'ala fi saabiqi ilmihi wa nufuusi mashi'atihi anna al-madada al-waasila ila xalqihi min faydi rahmatihi huwa fi kulli asrin yajri ma al-xaasati al-ulya wa siddiqina faman fazi'a ila ahli asri al-axya wa sahibahum waqtada bihim wastamada minhum فاض بنيل المدد الفائض من الله ومن أعرض عن أهل عصره مستغنيا بكلام من تقدمه من الأولياء أموات طبع عليه بطابع الحرمان وكان مثل له كمن أعرض عن نبي زمانه وتصريعه مستغنيا بشرائع نبينا الذين خلوا قبله فيسجل عنه بالطابع الكفر والسلام. الله أكبر. Cheikh Tijaan mu ne xamal ne yàlla def na ci lu jiitu xam-xamam waaye ci wéyal coobareem mëdët bi nga xamee ne mooy àgg jëm ci mbindeefam yi mu ngi béyee ko ci bëbbëg yërmandeem nga mëdët boobu nag fii kulli asin jamono xaasi kawe yi mooy ñaan da xalifa yàlla ñoom ñooy ñi ànd ak mëdët kon su ko defee jamono Baye ñi àndoon ak Baye ñooy tariqa bi ñooy xaas bu Baye xasee génn àddina mëdët bi tuxu rek léegi yeesu ji day war renouveler renouvellement xalifa yàlla bu accès day war def jëndi yeesu la nga amoon ngay yeesu renouveler wu sa dossier yëpp ngay dem ñu renouveler ko mooy jaayante wa tajdidul ahdi nga beesal sa kóllëre wa taakidul uhud nga feddale ay kóllëre nga renouvelé soo renouvelé wul nag xam nga lu lay daal ancien ministre ancien doo mën a nekk nag ancien ngay nekk ancien ministre waaw Baye yeneen ci moo ne xam-xam dana feeñ ci mujj ak jamono ba nit ñi jublu mbir yàlla ba lay yàlla mat ci jaam yi ancien ministre moo tax Ibrahima Diouf ne yéeg ci garab bàgg ca xob ya ba beeku jëm suuf yal na xut bu xiir ñu loolu si di baaraama yéeg ci garab bàgg ca xob ya ba beeku jëm suuf yal na xut bu xiir ñu loolu si di baaraama yow leen bët sen na bàyyi leen seeni nelaw am nag soo ne nelaw rek mu ne ba calal ba déedéet am na ñuy dox fekk ñu ngi nelaw am na ñuy toog fekk ñu ngi nelaw am na ñuy jonkon fekk ñu ngi nelaw am na ñu sëgg fekk ñu ngi nelaw yeewu leen bët sen na bàyyi leen seeni nelaw soldaar warta tardé rappel soldaar bu ci ñiyee ndigalal buur léegi nga kon mëdët bi mooy daw ànd ak xaasu kawe ci mbindeef yi moo xam ci jamono yenentu yi la wala ci jamono siddiqiin yi la
képp koo xam ne nag dangaa dem ci sa ñooñ jamono ñooñ jamono fi ñu ko waxee mooy ñi ànd ak xalifa yàlla bi nga ànd ak ñoom nga roy leen kon kun mu tiyaan mu ngi ñëw nga ànd ak ñoom nga roy leen ba pare nga sàkkoo tëbbu ci ñoom ndax tëbbu gi ci ñoom lay jaar wa huwa lahum wa xulafa wa madaayim yu'ti bi xudurihim aw barakati aw bi wasatim kon nga sàkkoo tëbbu ci ñoom su boobaa luy am faasa bi nay leen madad alfa min allah da nga gañee ci am tëbbu gu baxee ko ci yàlla léegi nag ku fi bàyyi nag waa jamono bii naan da ngay wékk ci Maay Rafal da ngay wékk ci Aliou Tamasin da ngay wékk ci Abubakar Sadiq ñooñu ñu baax lañu waaye nag ku sukkandiku seen wax ba toppoo sa xalifa yàlla du tax nga jëriñ parce que Mamada ay sukkandiku ci seen wax pour mën a xam nooy àndee xalifa yàlla bii parce que ñoom dañoo àndaloo xalifa yàlla waaye diw moom mooy sama sëriñ ci diw la jox su fekkee rek diw moomu ci bàyyi la jokk woon te bàyyi mu ne yéen ñii maa leen defar waaye yéen ñi nekk ci seen ron nag wan leen ma aruni xabasa wan leen ma ndax jumu ngeen ci ñi ma defar léegi nag naka ngay jumoo ci Aliou Cissé te Aliou Cissé dafa gëmoon xalifa yàlla yi passé gëm xalifa yàlla am soo gëmee xalifa yàlla yi passé te gëmoo xalifa yàlla bi nga bokk jamono amoo gëm-gëmu seen Aliou Cissé amoo gëm-gëmu Baye Mbaye parce que ñoom dañoo gëmul liñ teewee ak li passé moo tax bàyyi mu ne faraarif ibnu waxtu yi mamada faata aarif mooy sa doomu waxtu mënoo mu sa waate ba jamono bi ngay dund doo nekk waa jamono boobu bi seyri zamaane nga sir kon lii passé moom passé na dégg nga bu jant sooyee ku caay naaj di bëgg a weer nag ci naaju li bu jant sooyee ku caay naaj xal ngaa dox ba ne la woon démb wéy na gëm leen Seydi Baraam leer ak jant nag ñi de dox di gëmu ne di janoog moom bu fajar xaree war nañoo de koo xam ne bët day waaj a set jant bi war a fenk nga ne du ma ko xool tee ngaa dee balaay fajar jant bi di fenk lu ko mooy boo dee te jant fenkut boo dee sëriñ bu jant bi xasee fekk nga ne doo xool ancien ministre ngay ne ancien rek ngay ne da ngay nekk kuy dund te fekk da ngaa dee ci lan mooy si mëdët dootoo mën a defal kenn léegi nag ku fi bàyyi sa ñoon jamono naan da ngay doyloo waxi gaa yi jiitu ci wëlu yi Cheikhu Tiyaan mu ne dañuy tàmpoo ci yow parce que yoon bi nga ko jëlee bi nga ko bëgg a amee moo baaxul moom lañ interdit sens interdit dañ ko sens interdit turbia alayhi bi taabi'il xirmaan moo tax loo ci gis gars yi da nga gis koo xam ne bu mu seddana dóor 12 salaatu faatiha waaye benn aaya du ci am tamis benn bayti baay du ci am tamis lu mu xam da koo dégg ci taalibe Seexu Xayri ñu waxtaan lu mu xam te dégg ko taalibe Seexu Xayri wóorul ndax wér naa wérul doo am fil bi ah moo tax léegi luñ tàmbali mooy duñ dingat kenn ku ne dañ lay bàyyi saal parce que sàmm bee dem xam nga sàmm bu dee sàmm buy sàmm gétt dem nag yi ku ne dañ la war a bàyyi li nga gis sa gis-gis saxaar léegi nag doo dingat kenn parce que néew ci dëgg moo tax man ngaa nekk ci dëgg ba pare nga doo dingat kenn yéen tu waxu ko gis yéen nuñ sit na ko dindi si wax nga ne yow doo fi gis doo sit ku ne ak xaalam bala may dee nag ñu ne bàyyi courant la léegi frigidaire bi sedde mooy cëram ventilateur bi dégg nga sedd mooy cëram frigidaire bi congelé ventilo bi dafay ëpp ngelaw télé bi dafay génne image portable bi dafay oote léegi nag bàyyi mooy courant ku ne nañ la bàyyi sa xaal de bàyyi bu fekkee mooy courant ni nga ko waxee baax na waaye frigidaire bi il faut mu jaar yoon wi ko courant wi tëralal pour mu mën a congeler glace il faut mu jaar yoon wi rek léegi nag bàyyi bi mu nee courant daa am nun digg am nun bere loo fi mën a ne boo fi nee ventilo yi te jaaroo ni ci li bàyyi li digg tere sa ventilo du dox léegi nag foofu lañ ko lay naan ku ne nañ la bàyyi sa xaal da nga am xaal bañ lay bàyyi xaal ban xaal lañ lay bàyyi xaal boo xam ne da ngay def loo neex mooy su taxutoon ak jëmmi gay na
su taxutoon ak jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon suñuy nelaw yaa ñu garde si baama sàmm bu dee dëkke ay nagam gaynde du fa boom sant leen ki doon yónneen si baama maanaam su taxutoon a sàmm bi nag yi duñ ñëw ngoon waaw suñuy nelaw yaa ñu garde waaw su taxutoon ak jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon suñuy nelaw yaa ñu garde sàmm bu dee dëkkee ay nagam gaynde te mooy iblis du leen buum du leen sànni bomb sant leen ki doonu yeneen tu mooy garde nag yi ala nage maya gay naa ko ndaw ki wir mi nii kangado seylata maya dedi ba kon soo fi bàyyee xale wëlli yi dund ne da ngay jàpp ci wëlli yi passé dama ko teggin am ku ko roy lool waaye problème bi mooy lan mooy cër bi Maay Rafal amoon moom ba léegi mënu ko am parce que xamul ko Maay Rafal dafa sukkal xutbu allahu akbar te moom muqaddam bi mu sukkal du xutbu allahu akbar kon sukk gi amul problème waaye ki nga sukkal moo amul dara te ruu adam nag ñaari xaaj rek la xalifa bi yàlla bi ak aarif bi ak taalifi bi wala murabbiyan xabiran naasiyan kaamilan arfan imaaman saal maliku nafsaka falaa tudabir kii xalifa yàlla bi du sa muqaddam bu doon sa muqaddam mu génn ñu laaj ko question waaye muqaddam boo xam da nga naan mooy bàyyi ba pare te nangoo ko laaj question léegi ak aarif billaahi bi fa lasta taxlusu min al afaati ila bi cheikhin aarifin tuwaati ak taalibi bi bëgg yàlla di ul yàlla ñett ñi rek a fi ne xalifa bi yàlla bi ak ñi mu defar ak ñi bëgg mataguñ kon su ko defee kuy bàyyi wëli yi passé naan da ngay jokk ci wëli yi passé képp koo xam ne da ngaa jokk ci wëli yi passé te muy dëgg da nga jokk ci wëli yi dund maanaam ñun ñii jàppal na ñun ci Maay Rafal lañ jokk si yàlla si lañ jokk ci Baay Meñes lañ jokk parce que ñi uutu seen poste ya nangul nañ leen kañ tabboon ka ko uutu nangul nañ kon ku ne la doo taale Maay Rafal nga ne ko doo taale Maay Rafal léegi nañ taxaw rek la ñun ñaar kuy taale Maay Rafal parce que régime bi passé régime bi fi ne moo ko remplace mënoo koo bañ mënoo koo bañ président bu passé président bi fi ne moo ko remplace kon ñun ñoo gëm mag ña wax ko fu la neex ñoo gëm mag ña fu ñu leen wéyee nag kontaan lañu waaye sa kontaan bokkut ak kontaanu fi gëm mag ña te gëmul mag ñii déedéet bokkuñ de état la day continuer zaman bu nee na dana am ku ko seere kon bi seydi zamani ka sir doxal sa doxu jamono léegi nag wëlli boo xam ne dafa dee bàyyi nee na dafa retraité ku retraité nag boo demee bureau doo ko fekk de beneen waaye nga fay fekk ah bala nga xam ne retraité nag yóbbul ko dossier nga xool du signé du ci man dara xam nga lu mu ciy man ci zaahir mooy dem seeti ka fa ne mu sàkk ko mu dimbale ko su dossier bi loolu am na ci zaahir mais amu ci baatin kon nag su ko defee kuy bàyyi wëli yi passé ne léegi da ngay jox ci wëli bi nga bokk ak jamono day fekk nga gëm la wëli yi passé gëmoon soo nga gëm ci wëli bi nga bokk ak jamono su ko defee nga am kii am ñi neewoon démb ak barki démb ak barkaat démb ba ca aadama nga am ñëpp soo weddee ki nga bokk ak jamono ñàkk nga ñëpp kon su ko defee sëñ si tarixa bi ñeenti lañ maa ngi ko dugalee rek du nekkul ci xayru kalaam de maa xal la waddal la déedéet bii xayru kalaam la wax bi gën bëri te tegtale waxa sum walam aqsir wa ara ma bàyyi nga ko waxee ci kurusa waxa sum walam aqsir wa ara waxtaan naa waaye waxtaan bi yàgg na waaye gis naa ne yàggaay bi am na njëriñ nag lu yàgg te jëriñ moo gën lu yàgg te jëriñu moo gën lu tuuti te jëriñu lu tuuti te jëriñ nag lu bëri te jëriñ moo ko gën Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu nee na almashaayixu arbaa saalikun abtarun wa majsuubun abtarun wa saalikun mutadaarakun bil jasbati wa majsuubun mutadaarakun bis suluk amal awalu fa huwa almujtahidu fi l ibada min gayri fathin wa hada la yasluhu li tarbiya
wa in kaana yazunnu annahu min ahliha li kasrati mujahadati wa thani huwa la yasla li tarbiya huwa lasi lam wa thani huwa lasi lam yafiq li sukri min jasbihi huwa lam yasla li tarbiya li kawni la tamisa la amma salisa nag ñetteel bi yaslah li tarbiya li kawni aliman bi sayri fi lmaqamat min awliya ila alfath wa kaza rabia li annahu salaka maqamat ba'da jasbati mutadalliyan ilayha wa fi lhaqqati mutaraqiya allahu akbar kon su ko defee ñeenti sëriñ ñoo am ci tariqa bi ñaar ñu duñ sëriñ mooy ku jël tarbiya tàggoo ñu muqaddama tariqa bi doo sëriñ Cheikh Tidiane neen doo sëriñ dañ laa dagg saalikun abtaru ak koo xam ne nag kooku noonu nag mooy kan Cheikh tëju ay at du génn ñu naan dafa nëbb di jaamu yàlla loolu de ñaanal réew mi baax na di ñaanal réew mi baax ci réew mi di wax lu baax ci réew mi kon kooku góorgóorlu na ci jaamu yàlla Cheikh Tidiane nee na waaye mënta yóbbu kenn ci yàlla da yóbbuwul kenn yi nag kuy tëju nooy yóbbee nit ñi ci yàlla ñi ñaa ngi ci mbedd ma nga toog ci biir néeg bi tëju moo tax jullit buy nekk ci biir nit ñi moo ëpp doole jullit bu nekk ci tëju parce que jullit boo nekk ci biir nit ñi te mënuñ laa yàq yaa gën a dëgër jullit bi tëju parce que wóorut ndax su génnoon ñu yàq comme déet kon kooku nekkul sëriñ buy tarbiya préparé wuñ ko pour tarbiya manta tarbiya doonte njott ne nag ci gaa yooyu la bokk Cheikh Tidiane nee na xeetu sëriñ bii ne ñoo fi ëpp keneen ki rek mooy ki nga xam lam yafiq min jasbati yi xiqiw maanaam dafa dee te dekkiwul kooku mu ne kooku mënta tarbiya ñu ne ko tax mu ne li kaw nii laa tamyiza lahu moom ràññewul yàlla ak ñu ne bi moom amul tamyiz dafa màndi kooku tamit Cheikh Tidiane nee na mënta tarbiya kon muqaddam yi seen lijaasa baaxul ak a bëri ñaar ñi ñëpp sëriñ lañ ñi ñaa ngi leen topp ñu ngi def gàmmu ñu ngi organise lu ne ñu ngi koy def ci yëngatu ay njukkal baay ak jaaraama baay ak takkusaanu baay ak timisu baay ak fajaru baay lu ne la nga dégg gaa yi organisé ko fii ci réew mi waaye nag da newuñ ci dara bu fekkee am na lu muy jëriñ yool lay jëriñ yool waaye du jëriñ dara ci yàlla wa ama sawa bi qadri ixlaas waaw ñetteel bi nag kooku yaslax li tarbiya lu tax li kawni aaliman bi seyri fi lmaqamati min awliha ila alfat premier ba fat am na tamis bi xàmme na yàlla ak mbindéef kooku joxal lijaas keneen ki nag mooy ki nga xamee ne soowu na ci maqaama yi gannaaw jas bu mu def tëddali ci maqaama yi ba pare def taraqi kooku tamit seexu tarbiya kon tariqa bi juróom lañ ñett ñëpp bokkuñ ci tariqa bi ñaar ñi ñoo bokk sëriñ si tariqa bi ñeent lañ ñaar ñi duñ sëriñ ñaar ñi ñooy sëriñ kon su ko defee muaziman li ahlihi jamian la siyama alxaasa kun mutian topp nag mooy lan mooy topp ko ci lu yàlla digle ak ci lu yàlla tere waaye toppal muqaddam bi lu mu def baax na bàyyi waxul loolu kun mutian da ngay gis ñoo xam dañ naan bàyyi nee na kun mutian su ko defee muqaddam buy njaalo ñu ne kun mutian bu dee ñàkk julli ñu ne kun mutian bu dee muqaddam bi day topp bu ci wax kun mutian maanaam lu muy def rek léegi kun mutian gi de barke la ah su ko defee mutian gi ci lay amee kër ci lay amee jabar ci lay amee oto ci lay amee nit ñi ci lay amee bayre ci lay amee tur kun mutian kon yàlla ñu yàlla dimbale fa faada min nii durul maani duna taamulin wala taani man zaaqaha yasiru sayran abad yénil maara min faydil madad asalaamaaleykum